asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñëw ngeen nii ku nekk sa tur ak sant di jërëjëf ngeen di siyaara bi sëñ Abdourahmane ak mboolem njaboot si sax gën a xal ak yëpp di siyaara bu baax a baax sëñ Moustapha ak Imam di siyaare Cheikh Mbacke bi tey jotaay bi ak seen Cheikh ak mboolem ñu seqal dëkk bi ñëpp rek ñun nag kàddu gi ñoo ngi yëkkati ñi nga xam ne ñoo mas a jaar ci daara ji ba jóge fi danoo taxawaloon benn kuréel tudde ko Daaray Marar Naylul Maram comme ni daara ji wuyoo muy ñi nga xam ne mos na fee jaar ba jóge fi ginnaaw bi nga dem na ay waxtaan boobu bi ay groupe WhatsApp ca la xalaat boobu jóge yaakaar naa lu man ñetti at ak nii ñu koy def waaye ci ndigal bi da wax ne na ngeen ko gën a yaatal ci yaatal googu nag moo tax ñu jël ay kàddu ba képp ku ko xam ne yëngu ko nga yëg ko tey maanaam képp koo xam ne mos naa jaar ci daara ji saw sas mooy weeru dee téeméer at mi di 6 000 francs defe naa loolu yomb na bu ko defee ñu soññi ñëpp képp koo xam ne jaar ci daara ji muy góor muy jigéen ñu ne sañ baax ci liggéey bi liggéey boobu képp xam ne bëgg dee tàgg mën ngaa jokkoo Mouhamed Lo wala Moustapha Lo Baara ndax ñoom ñoo yore communication bi ñoo nekk ñi nga xam ne ñoo dox groupe ñoo nekk admin yi waaye maanaam teewaay groupe bi baax na lool waaye li ci ëpp solo mooy defe naa weer ngeen téeméer moom yomb na lool kon yéen waay jur nga xam ne am ngeen gone moo jaar ci daara ji wala mu nekk fa ba léegi sax képp conseillé am nga yéene ànd ñu liggéey bi ñoo di soñu baax a baax a baax muy weer ngeen téeméer am di 6 000 francs kon képp conseil ba nga cee kii bala ngaa jóge fii da nga fexe jokkoo Mouhamed Lo ndax yaakaar naa ma ngi ci kii bi ma ngi ci mbaar bi boo defee dina dugg ci groupe bi wax la ni sar bi doxe ndax am nañ ay yéene ci daara ji ndax keroog am nañu wax ne yow bëri bëri wax na war ko def daara ji te def naa loolu ab xaalis moo ko def te maa bu mbooloo mi tëkkuwul rek loolu duñ ko man ndax daara ji aaj na ay nekkuwaay lu mel ne ay matelas war na fay am ay bassan ak yeneen yoo xam ne gone yi dinañ ci mën di dallu pour jàngee ba sonn yooyu yëpp ñoo ko doon wax pour am mébétu def ko ci daara ji waaye nag pour muy yemb yéen waa jur yi ak ñi mos jaar ci daara ji ñëpp da nga ci jàpp bu baax ndax ki koy defal jar na ko bu dul moom sax Alhuran jar na ko waxoon na ma keese moo nekk ci dëkk bi di dundal la fi maam yi bàyyi woon muy Alhuran mu nekk liggéey bu rëy ndax moom képp koo xam ne xam nga ne def na liggéey bu rëy ndax am nañu fi jàng jóg yi defar yeneen taalu jàngukaay te yëpp fii la jógee benn ci man mii lépp loo xam naa moo xamal feeñal Alhuran jàng fa xam ba ma jógee dewtoo fenn dama ber sama daaray bopp te loolu fi la mu jëlee te liggéey bu rëy boobu mën naa ne yëmu fii day continuer ndax comme jàngal kooku kam jàngal ñëpp incha allah rabbi suñu borom dina koy defal ndax li tax ma liggéey bu rëy la man ba ma jógee fii daara jama sanc mag ya fa nekkoon neneen mag bu daan jàng kamil danaa woo dëkk ak dëkk doo mën am kamil waxuma lettre maam fan yi nag danaa takk fas dem jàng ko ba seen borom dogal am na fa moo ko Alhuran jaar ñun te loolu ki nga def ci moom mooy suñu saa moo ko def ñun ba ma ko def ñeneen kon loolu danaa liggéey bu kawe la kon ñun amuñu ak fayam li ci ëpp solo daal mooy liggéey bi maam képp koo xam nga jaar daan ni mu ñor soñu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh